di siyaare nag fii nga xamante ni moom la nekk di dëkk bi nga xamante ni ñoo ngi koy wax Ndiéwéne Diaw ñu fiy fekk ci suñu mbokki taalibe suñuy mbokki murit ñuy ñaanal sëriñ Bado moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba liggéey bi nga xamante ni moom la fas yéene liggéeyal Seexul Xadiim mu eggale comme ni mu ko bëggee ci barke Borom Tuubaa ñun nag ñoo ngi jóge woon Tuubaa ñëw seet si suñuy mbokki murit liggéey bi nag dara wërlu ko muy liggéey boo xamante ni ànd nañ ko war ko liggéey ci Serigne Ahmad Diaw Pakha muy sant si mu Diaw Pakha gi nga xamante ni moom lañ daan def fee ca Touba Ndamatu te ñu amoon ndigal ci Serigne bi mu wax ne nañ ko yaatal ba ñëpp jot ci looloo waral suñuy tànk xam naa ku mel ne Serigne Sultan Diaw wala si Ala Cheikh bu ñëwee dana ci gën a guddal gën cee yaatal waaye daal li gën a doon tànk yi mooy sant si Ahmad Diaw Pakha gi nga xamante ni moom lañ daan def di ko def buñ tabaskee ba am juróom-benn fan moom la ñu fas yéenee yëkkati di ko yëgle si fii ci Ndiéwéne te amoon ci ndigalul Serigne Thierno Diaw Pakha ndaxte moo ñu waxoon ne fépp foo xamante ni ab taalibe ma nga fa nañ ko fa eggale xam naa am na ab audio boo xamante ni def na ko sax pour ñu jotale ko mbooloo mi yëpp jombul ne bala ñu fee jógee nañ ko teg nit ñi dégg ko incha allah kon xam naa dañuy jox suñu sultaan rek mu jàlle kaddu yi bu ñu noppee ñu jox Serigne Bado moom it mu jàlle ay kaddu ba noppi ñaanal ñu yeewee ko ba beneen incha allah.